alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaande yam jiitu ci ñoom bugaram yoo xam ne jotaay yokkute la taalibe bu jógee di dox jëm ci kër sëriñam rek mu ci yokkute bu jokkoo ak sëriñam wala mu yëngati ñuy sëriñam rek mu ci yokkute nee tax ba tax xalifa Ahmed Boucar nee na mu ngi ndokkeel boppam ci bés bi di ndokkeel taalibe yi nee na mu ngi nuyu mbokki sëriñ bi mbokkam yi tedd yi fekkoog moom yëpp di njabootu naa Cheikh Islam yëpp di leen ziar di nuyu kàngam yi nga xam ne ñoo saytu ziar bi taxawu ko ba mu yegsi fi mu yegsi mu ci jiital al imam Cheikh Ahmed Tijani ibn Cheikh Sidi Ali Cissé ko ñaanal yàlla wér gi yaram ak gudd fan ñaan yàlla mu gën ko dëgëral ndax royukaay la ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim royukaay la ci xidmaal ko moo tax taalibe yi ñoo soxla mu yàgg fi julli ji soxla ko yàlla yàlla def loolu nee na mu ngi nuyu tamit Cheikh Mouhamadul Mahi mi nga xam ne moo yëkkati woon léegi wala yëkkati léegi kàddu yu am solo yi ñu doon yëkkati di xalifa Hakimul Fayda si maam Cheikh Sëriñ Bay Ñas radiyallahu anhu di nuyu fadilatul naat rasmi Cheikh Mouhamadul Mahi bu Seydi Aliou Cissé dafa wàcce wàccuwaay di wax ne bés bi tey bésu feddali kóllëre la bésu yeesul la bésu yeesal suñu aju la ci Mawlana Cheikh Ibrahima Péeru moo tax sëriñ bi nee na mu ngi feddali kóllëre bu baax ak ajoom ci Péeru di ziar ndax tey bésu ziar la te li ko Oustaz Ibrahima waxee ziyaara yokkute la ci taalibe te ziyaara tamit mooy li nga xam ne ci la taalibe mën a jëriñoo te mooy dëggal firndeel cofeelam moo koy fësal itam zuman tuhibbu wa yashqat bika daaru wa xaala min duni hujbun wa astaaru la yamna'annaka bu'dun an ziyaarati al muhibba liman yawaa wa zawaaru sëriñ bi kon ñu ngi ñëw tey di ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahim Thiaw di am yaqiin ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom ziyaara ko dafa war ndax bu fekkee ne ziyaara rek sa mbokkam jullit moom mooy nekk lu am cëslaay ci diine nekk lu am njëriñ borom xam-xam yi waxtu liñ ci wax xadiis yi wàcc ñëw ci alquran waxtu dund ci kon ana na ku jóg di ziyaara pour toll ni Mawlana Cheikh Ibrahima Allah nga xam ne mooy borom xilaafa buñ joyal bi ci yàlla di borom xilaafa buñ joyal bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñu jiitu waxee di buntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ku jaarut ci moom doo am Yonent bi benn affaire kon nee na kooku mooy jara ziyaara ndax mooy ki nga xam ne léppam daf koo def ci lu jëriñ mbindeef yi lu jëriñ jaam yàlla yi lu dem yépp jëriñ nit ci la ko jeexal ci xam-xam liggéeyal xam-xam la ko jeexal ak liggéeyal islaam dogal nit ñi kiiraay yi seen diggante seen borom yëkkati seen yitte yi ci yàlla ba koo gis mu ngi bëgg yàlla mu ngi dëgmal yàlla di wut yàlla di ko yittewoo di ko soxlawoo waxtu bu nekk di ko suñu Baay Abdou Karim di waxee waxtu bu ñu dajee tey ba jege mu ne Baay radiyallaahu anhu kenn mënu ko fay ndax lu taxutoon ak moom lépp lu ñuy defal yàlla rek lu ñu ci ànd ak sikki sàkka ànd ceeg def-defle ak làmbatu ki la tàqale nag ak làmbatu tàqale la ak def-defle
kooku amoo nga ba nga mujj am yaqiin ci lépp looy def sa diggante ak sa borom am xel mu dal kooku kenn amul fay kooku rek moo jar a jublu péem ngir ziyaara ko ngir liggéey ko ngir fasal sa cofeel ci moom ndax ku ko jublu rek yaa ngi jublu yàlla dina amul benn sikk ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom lañ fekk fii tey sant bi di ko ziyaara ni ko mag ñi maam Serigne Mbaye maam Cheikh Sow Niang Mawlana Sidi Aliou Cissé ak mag ñu baax ñi ñaan loolu yëpp ak taalibe yu njëkk yëpp doon dajeeg moom fii di ko ziyaara amul sikk ne suñu jotaay bi ak jotaay bële benn jotaay la rek bàyyi jógu fi ni ko waxee woon taalibe yu njëkk yi ñoo ngeen fi daaw ak daaw jeeg fekku leen ma fi su fekkoon ne yàlla taxu leen a jóg da ngeen di dëpp waaye bi ngeen ñëwee fekk leen ma fi xam ngeen ni fekk ngeen fi yàlla kon ren bi ngeen ma fekkee yàlla ngeen fi gën a fekk yàlla moomu ñun tamit ñu ngi wax ne yàlla moomu moom la ñuy ziyaara yàlla moomu kon moom la ñuy wut te amul sikk ne fekk nañ ko fi xaaj Ahmadu sëriñ bi nee na mu ngi lay feddali ne ñoom amul lu may péy bi amul lu may ak taalibe moom lañ doon ci seen i maam ak seen i baay ci lañ si lañ fas yéene wéy di sàkku nga ñaanal ñu yàlla yàlla def ñi dëgg-dëgg taalibe may ñi dëggu may ñi mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim bu wér may ñi tamit dogu ak itte bu rëy ci liggéey ko ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg ndax bàyyi de maawaanu mooy koo xam ne nii ku ko liggéeyal rek am lépp luy wut ci àddina ak ca àllaaxira te ñun bëggee rek lañ am ndax xam nañ ne teggii ni pay bi laaj ak yitte bi pay bi laaj ci liggéey ak xidma xëy na lottu nañ ci àgg ci fañ ca war a àgg waaye nag bu suñ cofeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim di yokk waxtu bu nekk ànd ak nooy yi rek bu boobaa loola danañ ni dabaatal lépp loo xam ne nii manqué na ci suñu teggin wala mu manqué ci suñu xidma ndax dina wax ne ida sabaqat mahabbatu saqatat kulfatul adami te suñu nijaay Cheikh Mahi wax na fi léegi teggin yi nga xam ne moom la pays bi laaj te manqué lool mu ñuy fàttali mag ñi Mawlana Cheikh xaaj ma bu mag ñi ngi nettali ne bu ñëwaat di ziar Mawlana Cheikh bu yegsee point waawu rek fokk na kaala gi simi na dàll yi mos ko dugg mbéy na gi ak dàll mos koy dugg fekk mu ngi sol kaala wala ma xam ne ci boppam daf koy dégg bëgg léegi ba muy génn ak mbéy dàll bu solee rek dafa jëm ca jeesal njàpp ñun tey buñ boobu bi ñu ko mag nekk rek ñoo xam ne ñun mënuñoo def mag ñooñu mënuñoo àgg foofu waaye nag sëñ bi nga ñaanal ñi rek mbëggee ci Mawlana Cheikh boo xam ne dafay yokk ànd ak anfas xalifa bi nee na ñëw nañ ziyaara si ñëw sippi si suñu bakkaar ni ko suñu jaay Cheikh Mahi waxee ñëw taataan ñëw tëbbu si indi liñ am ànd ak xeeb ko lool 15 millions lañ am 500 ci jumaa ji lañ ko doon annoncé waaye ngant moo war a ren ñu tardé alors ba annoncé wuñ ko ci jumaa ji ndax dafa am ponk bu mag ci suñu pays bi di suñ bàyyi Barham suñ bàyyi suñ maam Cheikhou Amadou Cheikhou Niang ca Misra moo fi bàyyee koo démb doon ko roppee ci bëccëg xalifa bi ak xaaj ci mbooloo bi demoon doon ko taxaw li ñu ci utu li ñu nekkoon di leen utu fii ci liggéey bi fii ci sama kër baay loolu waral ñu ne nañ waaye ñu yéexee yegg si ak ñu yéexee si jébbal nañ ko Serigne Mbaye Cissé Baye Mbaye Cissé ci ndigalal imam
waaye ñu ne woon nañ ko biral fii ndax ci jumaa ji lañ ko daan biral sëñ bi nag mu ne mu ngi wax nga ñaanal ko ñaanal taalibe yépp yàlla yokku leen kàttanal leen bañ gën a mën a taxaw ci ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Mawlana Cheikh sëriñ bi ku ne xam na ne liggéey yu bëri mu ci sa kanam di liggéey pays bi di liggéey islam man nii am na lu ma ci xam ndax léegoo-léeg ma coordonné sa diggante ak ay délégation conduire leen ñu jógee fu ne ci goxi réew mi ak këri diine yi ak ci kuréel yi liggéey islam ci réew mi di leen indi ci yow waaye waxtu lu ma wootee ubbi nga say bunt yëpp tatagal leen danañ yegsi bu accessible nga sa waxtu yëpp danga ko jox jaam yàlla yi doo tëj mukk sa bunt yaakaar naa mag ki mën na maa seede ci loolu wax sang bi Cheikh waxtu bu ne dama koy woo ne ko dafa am délégation bu soxla sëriñ bi waaye bu la jotee rek danañ yegsi bu ñëwee nga tatagal leen yaatal leen teraange du ne nga defal leen ko déglu leen jox leen nopp ñu wax ak yow ci problème yi leen yëkkati bu dee lu laaj yoo xalaat nga jox leen xalaat yu leer nañ yoo xam ne bu ñu fi jógee dañuy xam ñu teg seen tànk ba àgg ci solution bu dee ndimbal loo xam ne dafa laaj alal nga joxe sa alal loolu waxtu bu nekk man bu ma àndee ay délégation loolu lay gis ci yow kon taalibe yi nañ xam ne bu ñu yëkkatee suñu tuur indi ko jox ko teg ko ci sa loxo teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim teg nañ ko ci loxo yoo xam ne ci yàlla rek la soppali te sax loolu taalibe soxlawuñ sax xam li ñuy indi fan la jëm taalibe war a bu dëgg war a toppatoo sax loolu moom bu ko joxee rek teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim moom wàcc na waaye dama koy wax rek ngir ñu xam ne sëriñ bi dafa nekk ci liggéey yu rëy dafa nekk ci kanamam taalibe yi war cee taxaw ndax pays bii du tàggoo mukk ak gan du tàggoo mukk ak ay soxla sang yaa ngi fi ñëw surafaaw yi alu bayt gan yaa ngi bàyyeekoo fu nekk di ñëw sëñ bi di leen dalal di leen ganale di def li war ci ñoom ànd ceeg ñi koy jàppale ci liggéey bi muy kàngami pays bi te bët nee nga lu ci taalibe yi jiyee uutuñu ci kon war nañoo takkaay waat bu baax a baax ànd ak sëriñ bi ci liggéey boobu su ma bañ a doon xalaabal dinaa ci joxe exemple yu bëri weer nit lu matut ñaari weer rek seede naa ay millions yu génnee ci loxoom dem ci ay ndaw yu liggéeyal islam waaye xam naa ne loolu du ko gënal sax bu koy wax ndax defu ko lu may ngir yàlla defu ko ñu ne tudd ko waaye maa bëgg rek ñu xam ne ordonnance yi mu ngi ci ordonnance yi mu ngi ci soxlaay jaami yàlla yi mu ngi tasaare xam-xam mu ngi liggéey lislaam bi dem fu nekk di koo xam ne ñuy jëriñ jaami yàlla yi ak taxawu leen ak dimbalanteeg ñoom ak jox leen ay orientation bañ xam fu ñu teg seen tànk loolu ci lay yatal ay guddeem ak ci bëccëgam wala xamoon nag koo xam ne sa baay mooy xawsul ibaad di naful bilaad yaaqutu xaqin ruuxul maani noonu rek mu mën a mel kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla gën laa dëgëral yàlla dooli laa jàmmal yàlla bàyyi la ak sa sago bàyyi la ak sa xel bàyyi la ak sa xam-xam guddal sa fan te may la wér gu yaram dimbali la ci sémb yi nga xam ne moo nekk sa kanam ba nga àgg ni ñëpp te nit ñi ànd ko yow ñu ngi wax ne loolu mooy tënku kàddu yi nga xam ne moom la xalifa Baye Amadou yóbbante woon lu ci manqué rek ci jaam bu xeebu bii doon ko jottali ci la manqué waaye Baye Amadou moom ñu waxoon mat la lu ci manqué ñu koy jégalu ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla mu nangu ñu ñun ñëpp tasale ñu gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim
yàlla sàmm pays bi sàmm diine bi sàmm tariqa bi sàmm réew mi sëñ bi ñu ngi sàkku ci yow nga ñaan loolu ñaanal tamit taalibe yi yàlla dimbali leen ci liggéey Alaaji Amadou nee na moom ay taalibe baykat la am nga ñaanal leen ci tool nawet yu barke yàlla may ko loo xam ne dinañu jàngal dam yi nga xam ne am na ci nawet yi passé yëpp te yow ku la xam-xam ne waxtu bu nekk yaa ngi sa discours yëpp ci ñaax nit ñi ci liggéey ak ñaax nit ñi ci mbay mi ci nga ko jëmee loolu yëpp nag da ngaa xam ne taalibe yi barke sëriñ bi nga ànd ak ñoom say ñaan nga ànd ak ñoom li des rek mooy ñu yëngatu kon yal na yàlla def ñëpp dégg message yooyu ngay joxe te appliqué ko ndax bu ñu ko defee rek incha allahu kanam la ñuy jëm yokkute rek lañ ci gis wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. macha allah kon kaddu antal munaadi anal mulabbi bal anta naadi moom lañ leen dégg léegi mu ñëw kaddu gi lépp beesal kóllëre la ak fekk na ne taalu lañ mas la doon te moom la ñuy doon te moom la ñuy continuer waaye tàppe na kaddu